Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. tàmbali nag mooy tax a àggale ku tàmbaliwul du mën a àggale gannaaw dañoo waxoon ne nañ taxawal liggéey bi dem toppali tabaski yi ñu ànd ko ak yéen jox leen ndigal ca ba ñuy doxe ba ñuy tàmbali tabaski yi tey ñuy tàmbali liggéey bi ngeen ñëw tàmbali loolu mu fas yéenee def la ñu ndigal yàlla nañ ko bokk ànd nag milliard boobu nga wax nag seen yéene ni ngeen ko bëggee yàlla sëriñ bi fekkee noonu mooy waxit nag ku lay digal fàttewula ku lay liggéey loo bëgg ñu laa jariñ daa wax ndigal fu mu la jëmee rek moo la fay jiitu kon rafet leen njort ndax lii daana wax ne fa ma bëgg a àgg ci ndog yi mënuma ko tudd saaw làmmiñ ku am yéene liggéeyal sëriñ bi nag waxtu wa nekk loo jëf da nga koy fàtte daal wax ne nag nañ gis ñun liñ ñu defal tañ bañ a gis liñ def li ñu defal nag mooy lu ñu sëñ bi digal ñu man ko loolu rek lay gis moom waaye buñ gis mukk liñ ñu def liñ def ñun kon nag lii ngeen tàmbali alhamdulilah rabbil alamin ab liggéey bu ne ak na muy doxe liggéey bi ba ñu ko tàmbali ba nëga ni dafa tege ci loxal borom xam-xam yi lu ñuy bëgg ñun ñu wutal leen ko rek indi tegal leen waaye ñun mosuñoo wuti dara indi ko loo xam ne dañ koy teg ngir ñoom buñ ko soxlaa kon moo waral tamit liggéey bi fii mu toll nii ku ne xam na ni liggéey bi liggéey wërsëg la waaye li muy doon liggéey wërsëg dafa ànd liggéey xam-xam it da cay ànd moo waral sëriñ bi lam daan wax ca njaareem te muy togg ndog daan wax ni ku am lu ratax na ma indil ma def ko ci liggéey bi ku ko amul indi la nga am ma boole ko li ma am ñu di ko ratax kon loolu li mu bëgg a firndeel mooy li mu bëgg a defal sëriñ bi daa bëgg moo xam ne tànneef lay doon fii tamit li ñu fi bëgg a def tànneef lay doon te yéen da ngeen a bokk ñi nga xam naka jekk da ngeen daan wut tànneef te ku ginnaaw ñoom waxaguñ ñu fii lañ jëm waxaguñ ñu faa lañ jëm nañ fexee fàggante ko loo xamante ne saa su ñëwee fii lañ jëm ñoom ñu fekk leen foofu moo tax mu ne lu ngeen am doy leen ko indi ko ci liggéey bi kon loolu doy na sëkk nag ci xamal leen ni bëgg na ko ànd ak yéen yéen it lu ngeen ci def insha allahu ñi ngeen ko tàmbalee dana ñëw waaye lu ngeen indi tamit lu fi jar daañu ne kat lii kat Aliou Cheikh Rafal bu ñu xoolee liñ jënd mat na lii loolu moom bàyyi leen di xel baax dégg nga ñi ngi ci soññ suñu bopp nag ndax Aliou Cheikh Rafal ñëpp ci lañ bokk ku nga xam ak ko xamul ndax gannaaw lu waay jariñoo ci Serigne Touba moom nga koy royee te moo la ko won kon ñëpp ci lañ bokk kon nag ñi nga xamante ne sëñ bi soññe sayaraal sayaraal bi mu ngi ci mancé da ci soññ moom ku mu bokk la alal ji moom it góor ak jigéen mag ak ndaw soppe ak wëli rek ko xarit ku ne ci réew mi ak ku nekk bi da nga xam ne lu ngeen ko jox ngir Aliou Cheikh Rafal ji dana ko indi fii ci Cheikh Rafal kon nag loolu daal di seen xel baax kon nag jërë ngeen jëf liñ ciy doole nag mooy jot nañ fi ndigal léegi. Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.